Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله. أعوذ بالله بسم الله كوتي مسامع كسرتي أسهل المسالك كام نكون من مصباح السالك بطل وجه بدو أسكا بنكو ياسل دانيو جوم بني wax nisabi urs tuddu 25 grammes te 85 grammes la wara doon ndax dinar mom musta soppi ko ben yoon ci dëkk l'islam ak gannaaw l'islam ben dinar mi ngi doon rek ci tolluwaayu ngaram ñeenti ngaram ak kaaru ngaram ñeenti ngaram ak kaar daal mooy benn dinar boo ko def ba muy ñaar fukk nag kon da lay jox 85 grammes kon ku masa yore kaset yooyu mbaa seede yi ne jàpp ne njuumtale woon dañu waxoon ca dañ koy yësalagut ak li ñëw ci Ibnu Hashir ak beneen téere buñ jot a leeral noonu mooy la wérte mooy nisaa bi wurs buñ ne ñaar fukki diinaar la boo ko dee seet ci ay ngaraam day tolloog 85 grammes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. téere bi ñenn ñi dañ ko miine turu misbaahu salik ndax dafa am ku ko sarawoon sara boo xam taxu ko gudd tudde ko noonu ndekki ko taalif moom da koo tuddee ashalul masalik li nazmi targhibil muridis salik dana ko tudd ci biir sax ne noonu la ko tuddee moom nag bari na ñu koy taamu ci ñi nekk ci daara yi kuy xeñtu lu aju ci ngirum al imaamu Malik mën na cee tàmbalee jëm ca kaw majmuha bi ñu doon waxtaane dafa xaw a gudd des na lu bare bari moo tax ñu bëgg di ko booleeg fiq muy shariha ndax dénkaane bi njëkk ci majmuha sëriñ bi dafa waxoon ne yéen mboolem ñi aju ci man maa ngi leen di dénk ngeen boole shariha ak xaqiqa te bañ caa boole leneen bañ caa rax leneen ba tax ñu bëgg di ko awante di déglu majmuha muy dénkaane sëriñ bi ci wàllu xaqiqa la ci ëpp moom lay doon di déglu yenn téere fiq yi ndax di ci xamaale wàllu shariha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد خيت جنتيب لله أجي يلا نيل يلا أنا يلا كويو الذي يلا ميغا خامني قد فرض فرطالنا على الورى ci minde fi توحيده ak wétalam وحرض تمو ñaax moy temu soñ عباده jaamum ña alam tisali amrihi ci top ndigalam la waxassa te mu jagleel bi tawfiq ci dëppale ga man ka nga xamne araadahu nam nako dafa tambalé ci sant yalla mi nga xamne dafa faratal ci mbolem mukallaf yi ñu gëm ko te top ko dañ koy gëm gëm wétal xamne mom rek moy buur lu bokk ak mom moko sak mu di jaamam dañu farlu nak ñoom jaam ñi ci jëfé ay ndigalam bay ay tereem te ci mom rek tax ba mu diglé lool nak teewut dafa am ni ko soob mu tawfi xale leen ñu sax ca gëm nga ak topp ga am ñoo xam ne nag da ko soob mu bañ leen a dimbale ñu daldi sànku daldi nekk ci ak weddi ak mooy moom nag soobaram rek lay jëfe tuma salaatu topp dooli teral wasalaamu ak dooli wóolu tattara mbir moom dana toftaloo xala nabiyin yàlla nekk ci ak yonante ja ana boobu dikkee nanu bil bushra ci xibaaru mbégte muhammadin te moo di muhammad xayri nabiyin ni ngeen ci ak yonante
aussi la bopp yónneef na ko lil xaalamiina jëm ci mboolem mbindee fi rahmatan mbir moomu yërmande tafaddulan ngir gëne gu yàlla gëne jaam ñi gannaaw sant da cee teg ñaan yàlla mu dolli salaatu ak salaamu yi tegaloo rek sotti ko ci kaw yonante bi nga xam ne moo la andil xibaaru mbégte maanaam moo la bégal ci su ngeen gënee day topp day bu ëllëgee yàlla gërëm leen yóbbu leen àjjana yonante bu nekk nag day boole bégle ak xuppee bégal kay gëm tey topp ci àjjana bu ëllëgee ak ngërëmul yàlla xupp kay weddee kay mooy ci merum yàlla ak mbugalam bu ëllëgee Muhammad moomu nag mboolem ñi yàlla sàkk moom la ci gënal te it moom rek la mos a yónni ci ñëpp yonante bu ne dañ ko daa yónni ci aw xeetam rek waaye moom nag ñu yónni ko ci mboolem mbindeef yi te moom rek mooy nekk ak yonante ba àdduna tukki beneen yonante du ñëwaat ci gannaawam wal aali ak ñooñ ña wa saxbi ak saxaaba ya wa atbaaxil huda ak way topp njub ga bi xajji maalumaati rabbi ci limub xam-xam yi sama boroom abaran faaw day ñaan teraanga jëg jàmm ji yàlla sotti ko ci kaw yonante bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam ak mboolem ñuy jéem a topp ci seen yoon wa te bari salaatu wasalaam mu ba mu toll ne ni ay xam-xamam toll te yàlla ay xam-xamam kenn xamul nu mu toll ndax lépp la xam te lu ne mu xamee ko nam doone daa bëgg rek bari salaatu wasalaam yàlla bari leen lool rek di ko sotti ci yonante bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam wa baadu gannaaw ma sant yàlla julli ci yonante bi inal xilma naka xam-xam fardun farata la lesi ma war na ku lamar in si pustam mu kallafin kuy mu kallaf ak yàlla mu xam maa la nga xam ne aw jaba waral na ko allahu yàlla min al ahkaami ci ay atte alayhi ci moom fi sharaihil islaami ci yoonil islam li mu lay njëkk a xamal nag mooy xam-xam farata la ci bépp jul bu góor ak bu jigéen bu ñu nee nag xam-xam farata la da ca am luy farata jëmm ci ne am ca luy farlu kifaaya jëmm ji ne suñu song leen ci mbiri diineem ak mbiri addunaam ba xamul la ca lislaam wax kon lay farata ci xam-xam mooy loo toll rek ci sa adduna ci sa dund fexe ba xam ko xam la ca lislaam wax boo ko xamut laaj ko koo xam ne xam na ko te maandoo boobu xam-xam moom farata la ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen xam-xam bi fardu kifaaya nag moom mooy topp xam-xami diine yi di ca xuus ba géeju ca ba nga xamee ne lu waay umpale nga mën ko caa gindi loolu moom bu ko ab lim defee rek boo xam ne ku aajoo ñëw ci ñoom rek mu daal doy waaye nag bu ko ñëpp bokki bàyyi kenn bañ caa taxaw itam nag ñëpp bokk am bàkkaar ndax fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ci ñenn ñi taxawee mu doy bu ko ñëpp bokkee bàyyi nag ñëpp bokk am bàkkaar wa inna xayra ma naka ngën ji la nga xam ne iatana sonne na ko wa chammarate wogu loxoo jëm ci moom alfata cam sa maa mooy la nga xam ne fii nekk na ci moom nafaxul njëriñ lin walaa ñeel mbindee fii li gën ci li ñuy sonne te di ci góorgóorlu mooy loo xam ne njëriñ la day wees ko koy def jàll ci mbindee fi yàlla yi mel ne xam-xam bu ñuy jàngale mbaa taalif ñu koy jàng ak sax bu dee ci leneen ci njëriñu adduna yi li ci defar jàkkal ñu ciy julli mbaa defar daara ñu ciy jàng mbaa defar fu ñuy fajoo moom daal lépp loo xam ne bu ko jaam bi defee njëriñ la weesu ko jàll ci mbindee fi yàlla yi rek te yàlla tax loola lu rëy rëy la bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci As-Samadiyya Pro ngeen di bës fii ñu bind s'abonner بفيك يا الله